soi soaru jena wa ñu ngi ni japp suñu ñam yeey mu dem nak soi yeey mu nak no tay mu dama lay yeey mu da ko dem won do metti dama lay nam wa mais man ñu déplacer wu ngir sa jëm ji kay and ak suñu xarot xarit bu ñawul bi faray mi xamne moy lool moy bëre lool ah galal ma fi ñu do ñun kaw ko ñu ñu dess ñun kaw ko ñu ñet kaw ko wa vraiment ñun wa kaw ko gaay ñi bi nañ ñu tok di waxtaan baay ñu ñun kaw ko waxtaanu entre ami entre frère ñun kaw ko ñun kaw ko nga kay wa mare wa mare wa mare wa mare wa ngay wa ngay ngay sini ngay ngay fari mom wa jolof wa jolof wa man wa ñun kaw ko ñu ñu kon bo ñet kaw ko amé un problème amé yékk rek ya ma ñor